waaw jos di kaat di wax ci mbiri Fatou Dione mi nga xam ne fañ sàcc këram Gambie toj ko dugg fa yaayam ne fa ak rakkam bu jigéen ñu sàcc ko sàcc bu bon ba pare ni sàccee sax mooy fañ xar buntu bi te loolu moo gën a raglu wax na ne moom rakkam sax fa foog ne ki sàcc bagage yi ki duggoon si néeg bi ku wel damaan la ndax buntu yi fañ ko dagg xar ko dugg sàcc te fekk guddi gaa yaa ngi nelaw yëguñ ko tiitaange góog ak turama boobu muy xalaat ne mënoon nañ kenn ci ñoom mënoon nañoo jël bakkanam ndax bu set nga dégg nit ñi sàcc ba pare jël seen bakkan comme niñ defoon Aïssatou Ba Gambie moom nga xam ne suñ kër London ko ak kër gi màggee benn la ñii la kër yi jàkkaarloo gune gu ndaw giñ jël noonu Gambie tey baayam xam ne bitik gune gu dem ba sëy xam ñaar fukki at ak dara ñu fekk ko jàng ba wàcc di muuru ibaadu yaru te baax du wax ñu fekk ko këram rendi ko ngir juróom-benn fukki junni Gambie ak mobile iPhone bu bon su ma leen waxee ne askan bi ku wax du xam jàmm ku waxul du xam jàmm ngeen foog ne ndax may wax loolu pour ngeen wax wala may wax loolu pour su may wax ngeen support ma waaye comme ni ma leen ko waxee man Ami su ma dundee su ma deexee da ngeen xam ne ñun nit ko ñun ñoo suñu ennemi bopp loolu moom danaa continuer di leen ko fàttali. gis nga Fatou mi nga xam ne duy wax ci askan bi dund na yu bëri ci askan bi du man kenn maa ko dund moom ak man ak keneen fay dund yu bëri waaye doo wax ndax soo waxee dee. gis nga Fatou noppi bi mu noppi di jaayam li muy wax ci askan bi bëriwul danay wax léeg-léeg bu dara xewee waaye bëriwul fay continuer di jaayam ak a bégal nit ñi ka xam nga Fatou ak vidéo yu baax yu neex yi muy def moog doomam ji nit ñi xañaane ko loolu bañ ko ba tax ñi di ko tàgge moog doomam ji ne fa dee te deewu dara jotu ko mu ngi dund loolu doyut ñu ñëw nag dem kër yaayam toj xaw ma ndax toj bee njëkk wala tàgge bee njëkk xaw ma ban moo njëkk toj fa xar buntu bi xotti ko ak weñ maanaam fa mel ni ko sàcc daal wel damaan la dugg jël la borom di jël mu tiit traumatisé si loolu di wax ba naan su ngeen ma buggee man ngeen jël ma waaye bu leen jël suma yaay wala suma rak xoolal lii rek wax naa leen ne askan bi ku wax dana dee ku waxut dana dee ku xam xaalis dana dee ku xamut dana dee ndax askan bi nit ñi fañ dund métit tas soxot te métit bi nga xam ne moom la nit ñi dund tas soxot ba tey nit ñaa ngi koy def nit ñi di ko def gune yi di ko def su ko defee métit bi continuer di jolli te ngeen ne kenn du xeexloo muy dóor xale dóor yu bon tuutil xale ak jigéen métital xale ak jigéen sëy yu bon yi ngeen di métital jigéen ñi gune yi di ko gis di xam ne nit du dara ba jigéen ñi fañ dund métit ba xamatuñ seen valeur ñuy métital seen bopp jigéen ñu bëri xamatuñ seen valeur ngir métit biñ dund ak gis seen moromi jigéen ñi di ko dund ci askanu Afrique tout askanu Afrique ci métital jigéen ak gune ci sàgganee jigéen ak gune ci du ma wax dëgg te kenn du ko wax fii góor ñi fii gore di protect jigéen ak gune xam na waaye bëriwut ku ko weddi nga xam joti weddi moo tax Afrique du dox yeneen ne ca kaw yeneen ne ca nguur ga surtout Gambie parlement bi dafa ne ci jigéen mba matu sax juróom xaw ma ñett la xaw ma ñeent mbaa mat na juróom te xoolal parlement ni Gambie ba nag even biñ doon campagne fii pour promouvoir xaraf bu yàggutoo ndóoy góor ña fañ wate ne nañ xarafal jigéen ndig soxot ña wate ne xarafal jigéen bi continue moo ëpp fuuf ñi wate ne bu xaraf bi xam nguur gaa nanguwul rek ndax nguur ga su buggee nangu sax United Nations ak àdduna si duñ ko nangu ndax xarafal jigéen is one of the number one abuse ba tey Afrique ñu ngi dóor gune dóor yu bon di xarafal jigéen di tëddoo gune muy góor wala jigéen dóor yu bon yi muy góor wala jigéen di jooyloo yaay gune yi seen sëy yi mbokk yi di la jooyloo wujj yi di la jooyloo njëkk yi di la jooyloo sa jëkkët càmmiñam jigéenam yi nga xam ne fañ la war a def xarit di la yërëm di la toppatoo wala ñu bala di la jooyloo seen jabari càmmiñ yi ngeen di jooyloo seen doom yi sax di jooyloo doomi jabari càmmiñ yi Sénégal bu yàggutoo ndooy benn jigéen doomi jabari càmmiñam la doon dóor koo xam ne moom bàjjane gune gi la di ko dóor yu bon ci lu ñàkk fayda ngir bañ yaay gune ga bugg a merloo yaay gune ga ba yaay gune ga xeex ak moom matt ko ba tuñ wa dal ca suuf docteur yi for ko ñaw ko fa xam saax ñu for ko ñaw ko nag fañ ko waroon a bax ak genn wàll ak tuñ ma gémmiñ nga ne ŋàppaaral gannaaw wétu tafa soxot yow koo xam ne yow sa càmmiñ moo ko jut loo koy dóoree ngir merloo yaayam ni muy waxee si interview bi laa xam ne merloo yaayam moo tax mu dóor gune gi li tax mu dóor gune gi is not enough reason mu ne gune googu noonu fa ko dóor ngir gune gi ci boppam fa doon lekk te dëpput bool bi something like this stupid wax yooyu noonu loolu jar na dóor gune
jël gune yi di leen dóor yu bon ñu wax mu naan sa bàjjan la mu ne fa dóor gune gi yaayam ne ko gune gi ñëw ne ko diw mooma dóor mu ne ko bu ma wax mbiri doomi xaraam boobu noonu mu ne yaayam ne man nga doomi xaraam te man ak sa jëkkata bokk ndey ak baay wala ñoo bokk ndey something like this kon sa jëkkat doomi xaraam la xanaa something like this yaayam ne ko yaa xam laaj ko suma jëkkat mu mer di xeex ak yaay ja ndax wala mu ne fa doon dem police xaw ma lan yaay ja ñëw attaque ko commencé di xeex ak moom matt ko ci tuñ muy wax yaay ja fa bon yaay ja su bonee yow yaa ko gën a bon ndax yaay ja su bonee te xamoo ak moom affaire mbonam gi du la affect càmmiñam sa càmmiñ bi soori su fekkee ne moom foofa indi jabar ju bon mu di leen sonnal ci ngelaw te defu leen ko dara te loolu luy suy xamit bëriwul jabar joo xam ne fa ñëw di leen sonnal si ngelaw parce que wax nga si vidéo ba ne duy nangoo togg duy nangoo def dara te sa càmmiñ du koy wax dara moom fa war a génn ci kër gi by force gis nga ko ngeen di indi jabar si kër gi pour muy togg te loolu su ngeen ko bëggee mbindaan ngeen di wut di ko fay wala ngeen jóg toggal seen bopp jabar yi togg bi is just extra sonnal jigéen bi askan bi di def du lu ñuy forcer nit surtout këri famille bu bon jabar ji ne fa di togg ñaata xat di yàq ngeen di ko jooyloo di jooyloo doomam ji yéen who the hell are you yéen yéenay kan lii yëpp ci li waral askan bi soxot la bokk yéen yéen a programme askan bi ci soxot gi ak mbon geeg rayante bee nguur gu bon geeg su ko defee nag ñu ne wëqet di daw nag di funk ci géej gi nag jën wu ñàkk fayda mooy reeree africain ci géej ndax ñun wéruñ te duñ nangoo wér ku fi wax lu ñu jëriñ nit ñi di ko xas di ko wooyee naqadi deret ku fi wax laalante ak saagandey nit ñi di ko tàppate di ko wooyee yow rek lay topp yéenay ennemi askan bi yu bon yi ngeen ne kenn du ko xeex yu bon yi ngeen di def ci kër gi moo waral nit ñi màgg soxot bon naqadi deret mën a fen mën a njaaloo moo waral dorog beeg yu bon yi moo waral ñun ñu ne wëqit daw see koo bugut wala daw dugg ci géej gi na nga daw génn Afrique booy génn rek foo génnee baax na nga génn rek lii ñaaw na te naqadi beneen jigéen boobu noonu tamit nga xam ne fa jël doomi wujjam Sénégal tabbal ko ci teen lii yëpp bu yàggul laa ko gis TikTok fii current affairs yu xew Sénégal laa lay wax ñu di ko posté TikTok page yi jigéen boo xam ne fa jël doomi wujjam boo xam ne xamul juróomi at gune gu ndaw gu rafet gune ga foog naa ami la tudd su ma ko fàttewul ñu tuddee ko jigéen ji ci boppam mu jël gune ga tabbal ko ci teen doomi wujjam la tabbal ci teen ngir mën a defante ak soxot ak fiir wax naa leen ne wujje du ñëpp a koy def wax naa leen ne ñaari jabar du ñëpp ñoo ko mën a xame te ñaari jabar du jigéen ñi ñëpp ñoo ko mën a def du séet yi yëpp ñoo mën a nekk wujji ñoo mën a wujjeeg nit du xaawa yëpp ñoo mën a wujjeeg nit te du góor ñi ñëpp ñoo mën a xame ñaari jabar soo leen xamee wul xame bu baax fay indi problème su fekkee ne ñoom kenn si ñoom fa xam jikko yoo xam ne mënta bugg nit mënta nekk nit ku baax ku mën a séddoo nit ak nit fay indi problème wax naa leen ba sonn ne leen wujje ci number one ennemi Afrique yi la bokk gannaaw bu dóor gu ne duhee number one ennemi Afrique ñàkk a wax dëgg te keneen ku ko wax dee ñàkk a jàng xeeb jigéen ak gune ak di leen toroxal di leen métital rek dégg nga ko ak sëy yu bon yu nafiq yi ànd ak njaaloo ak jooy ak bitri ak njëkke yu bon ak goro yu bon ak sëy yu métit yu bon yi ngeen di def gune yi di ko gis mag ñi di ko dund di ci jëlee conséquences yi di tax nit ñi di ragal sëy di tax nit ñi di wuti sëriñ di tax nit ñi di naqadi deret mer di dóor gune yi di tax nit ñi di def yeneen yu bon sëy yu bon na ba fi mu ne jigéen ñi commencé di joxe sëy yu bon ndax góor ñi fay yàgg a joxe sëy yu bon te ku wax dee ba jigéen ñi ñoom it fi mu ne ñu ngi bokk ci joxe sëy yu bon yi jigéen ñi ñàkk fayda laa wax de fii jigéen ju fi wér nga xam ne askan bi dafa feebar waaye man feebar bii man ma ciy génn ndax boo ci neexee boo ci génnee yëpp ngay feebar ngay xam coono ba tey kon nag ba tey ma génn ci rek su ma ci génnee coonob génn nga ci bi ko fañ lay xeex fañ lay mere fañ lay xooxee tur moo gën coonob nga ne ci feebar bi gën a yokk Afrique di gën a torox nit ñi di gën a torox waaye bi ko jigéen ñu bëri gëmuñ seen bopp bàyyi foos fa ñuy wujje suñuy wujje sax duñ xool fa ñuy dugg xool jigéen ja ñuy dugg ci sëyam bi xool góor ga ñuy dugg ci moom fa ñuy tëb dugg bi ko bugg naa ni kii wala ni kii xam na xaalis wala nangam bi ko jigéen ñu bëri fañ desperate te gëma di seen bopp surtout jigéen ñi Afrique léegi góor ñi because yàkkamti nañ te focus ci laalanteeg def lu leen neex fa ñuy tëb takk jabar ngir laalante wala takk jabar ngir xaalis opportunité wala takk jabar ngir may ñaawal suma xaawa bi wala takk jabar ngir maa tey góor laa wala maa dee ñuy mbubboo yàlla bi nga xam ne faalehu leen ko bu ngeen faalehoon yàlla du ngeen mel ni ngeen mel ci njaaloo ak def lu bon ak fay nag naqadi deret ak mbon ak sàgganee jabar ak doom ak yeneen yu yàlla xaaya du ma mas a sonn ci di wax ne Afrique ñun nit ku ñuul yi fa dëkk ñooy ennemi su leen neexee na ngeen di bileem ay tubaab bileem gune yi ak jigéen ñi bileem nguur gi bi ko loolu moo gën a yomb nga bileem picc yi bileem ngelaw li ngay nokkee dan ñun ñu jël responsabilité taxaw ne programming bi ñu def ci askan bi baaxut nañ ko xeex mu dëñ te nit ko soxot du mën a xool jigéen ak gune du ko mën a protect du mën a wax lu baax si moom
te foofu fekk focus su leen channel wax ji foofu ban yu bon ñi ngeen di def ci ron askan bi fay gën a soxot di gën a jolli